loolu mooy dagg xolu gaa yi Sonkoy Jomaay Jomaayee Sonko moom la ñuy bañ a dégg ba nee nañu tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi bu ñu gisee ma dox ci jërë ngeen jëf mbokki internet yi yéen ñi ñuy topp ci Sénégal Sunu Yitte Média cant ak ngërëm ñeel leen continuer leen di abonné partager ak like ndax seen yitte rek mooy sunu mbégte le 5 octobre bi nga xam ne ni moom la ñuy génn ak le président de la république seetal sunu réew démb nag ñu dippee ko rek li nga xam ne moo di seetal sunu école moom le président de la république fan la ko defee ma ngi ko defee diwaanu Mbour Géej ca école ba nga xam ne nii fa la jànge di lycée Demba Diop bu Mbour moom ki nga xam ne moo di président de la république démb nga amaloon rek journée ba fële ca diwaanu Mbour Géej moom président de la république fa la nekkoon ginnaaw bu mu demee Mbour ma nga doon vérifier rek wala boo ko ma nga visiter fi nga xam ne moo di ENO bu Mbour fa nga xam ne nii daanaka rek wàllum technologie rek la ñuy fay jàngale moom ki nga xam ne moo di président de la république bég na ca ba yegg ca lool kontaan ca ba yegg ca lool ca jàngalekat yi nga xam ne ni ñoo nekk fële ca diwaanu ENO bu Mbour moom président de la république ba mu fa jógee wuute ne li nga xam ne moo di lycée Demba Diop bu Mbour fa la jàngee ginnaaw bu mu fa amee li nga xam ne moo di baccalauréat moom président de la république ma ngay sant di gërëm bi nga xam ne ba ngay sant di gërëm bu baax ña nga xam ne ñoo ko yoroon fële ca diwaanu Mbour waaye président de la république jox na li nga xam ne ni moo di élèves yi nga xam ne ñoo jànge fële ca diwaanu école bu Mbour temps bu mucc ayib ngir ñu posé ga ay question mu waxtaan ak ñoom waxtaan bu mucc ayib wàcce boppam ba tollook ñoom moom président de la république sénégalais yi békk ci initiative bi nga xam ne ni moom la amal wàcc ànd ak waa Sénégal waaye wàcc ànd ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal waaye ànd ak jeunesse bu Sénégal lii daal bu ci teggiwu tànkam li mu bëgg rek ci ndam wala bokk li mu bëgg ci li nga xam ne moo di ndawu Sénégal dina ko am ba yegg ca lool moom président de la république jaajëfal na bu baax ñi nga xam ne ñooy jàngale fële ca diwaan fi nga xam ne moo di lycée bu Demba Diop bu Mbour moom président de la république nee na képp ko fay jàngale rek maa ngi lay sant di la gërëm bu baax waaye fekkante na fa ak ña nga xam ne ñoo ko yoroon ca diwaanu fi nga xam ne moo di lycée Demba Diop bu Mbour ñooñu tamit de am nañu mbégte ba yegg ca lool jàngal nit ba mu nekk tey ji président de la république nga jàkkaarloo moom loolu daal ab fierté la moom président de la république am kontaante am mbégte bu baax moom président de la république bale na fa bu mucc ayib waaye ginnaaw bu mu fa li nga xam ne moo di defee setal jëmbat na fa garab rek doon sant li nga xam ne moo di élèves yi ngir ñu sàmmal ko li nga xam ne moo di garab googu di santaane rek ñëpp rek di jëmbat rek li nga xam ne moo di garab moom président de la république ma nga àndoon li nga xam ne moo di ministre de l'éducation nationale di ki nga xam ne ni moo di Moustapha Maba Guirassy moom ki nga xam ne moo di Moustapha Maba Guirassy am na mbégte am kontaante bu baax liggéey bu mucc ayib ba nga xam ne ni moom la nekk rek di def ci li nga xam ne moo di école bu Sénégal ba tax na président de la république am mbégte am kontaan ci moom bu baax a baax Dakaru Ndiaye jël Diop la ñuy dem fële ci diwaan fi nga xam ne moo di école Martin Luther King kan lañ fay fekk Ousseynou Ly moom ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly nekk ministre conseil sa présidence moom Ousseynou Ly àndoon nag élèves yi nekk fële ci diwaan école Martin Luther King ak jàngalekat yi ak képp koo xam ne rek ma nga nekkee fële ci diwaan fi nga xam ne moo di école Martin Luther King moom ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly ànd ak ñoom doon setal rek li nga xam ne moo di école yi nekk fële ca diwaanu Ndakaaru Njaay jël Diop waaye yëkkati na fa ay kaddu doon ñaax rek li nga xam ne moo di élèves yi nekkee foofu waaye yëkkati ay kaddu ñaax li nga xam ne moo di askanu Ndakaaru Njaay jël Diop ngir ñu fonkaat li nga xam ne moo di élèves yi waaye ngir ñu jël seen i doom dugal leen ci li nga xam ne moo di école yi du samay kaddu moom ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly moo koy xam le mbégte la am ginnaaw ba mu jaaree fi nga xam ne moo di école Martin Luther King bu ñu fa jógee plan jaxaay la ñuy dem fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di Kër Massar fekk fa le général Birame Diop moom le général Birame Diop ministre des forces armées mbégte la am de ginnaaw bu mu àndee ko waa Kër Massar ànd ak waa plan jaxaay doon setal yenn ci ay écoles yi nga xam ne ma nga fële ca diwaanu fi nga xam ne nii moo di Kër Massar le général Birame Diop ànd ak li nga xam ne moo di armée ba waaye ànd ak li nga xam ne moo di civil yi nekkee fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di Kër Massar waa Kër Massar am mbégte am kontaante bu baax ci ki nga xam ne moo di le général Birame Diop di ki nga xam ne mooy ministre des forces armées jiite li nga xam ne moo di armée bu Sénégal moom ki nga xam ne moo le général Birame Diop moom itam mbégte la am ci li nga xam ne moo di armée bi waaye mbégte la am ci képp koo xam ne rek takk der nga di ki nga xam ne moo di le général Birame Diop bu ñu fa jógee fan la ñuy dem Thiès benn dëkk ñaari gaar fekk fa ki nga xam ne moo di le ministre des mines wala bokk le ministre du pétrole
wala bokk le ministre de l'énergie, du pétrole et des mines kookoy kan kookoy ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop moom ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop ma nga woon ca lycée bu El Hadji Malick Sy nekkee fële ca diwaan fi nga xam ne moo di Thiès moom ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop fa la jaar ginnaaw ba mu amee li nga xam ne moo di lijaasa am jëlee fa rek li nga xam ne moo di lijaasa am di baccalauréat moo taxit de mu am mbégte rek dal di dem ca lycée bi nga xam ne moo di El Hadji Malick Sy ànd ak élèves ya fa nekk waaye ànd ak ña nga xam ne mooy jàngalekat ya fa nekk waaye ànd ak ñenn ci armée bu Sénégal ñenn ci ay takk der di seetal rek yenn ci ay école yu nekkee fële ca diwaanu fi nga xam ne ni moo di Thiès benn dëkk ñaari gaar Birame Souleye ma ngay félicité bu baax jàngalekat ya waaye ma ngay encouragé bu baax li nga xam ne moo di élèves yi jàngee fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di lycée bu El Hadji Malick Sy nekkee fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di Thiès Kaolack Ndangaan la ñu dem dëkk Saloum Saloumi fa la ñu dem kan lañ fay fekk di ki nga xam ne moo di Amadou Chérif Diouf di ministre wala bokk di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur moom ki nga xam ne ni moo di Amadou Chérif Diouf ma nga àndoon rek li nga xam ne moo di gouverneur bu Kaolack Ndangaan ànd ak ñenn ci ay takk der waaye ànd ak waa Kaolack Ndangaan rek doon seetal ci yenn ci ay école la bokk na ci école bi nga xam ne ni moo di Sidi Lamine Sow ak yenn ci ay école yi nga xam ne ñoo nekkee fële ca diwaanu Kaolack Ndangaan moom kenn moo di Amadou Chérif Diouf am na mbégte de am na fierté bu baax ci ki nga xam ne moo di gouverneur bu Kaolack di ko félicité di ko encouragé bu baax ci taxawaay bi nga xam ne ni moom la taxawaay ci wàllum setal suñu réew baay bokk na ci li nga xam ne moo di setal suñu école di ñaax ñëpp rek génn dem setal suñuy école ndax école yi daal ndaw yi ñi ñooy ëllëg réew mi kon nanu fonkaat école yi bu baax ka fu bu ñu fa jógee dañuy jóg rek jël avion bu wala boo ko ñu jël oto rek dem wuute li fi nga xam ne moo di Ziguinchor kan lañ fay fekk di ministre bi nga xam ne moo di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye lay wuyoo moom ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye ma ngoon fële ca diwaanu Ziguinchor ànd ak ki nga xam ne moo di suñu yaay jaay dem Mbodj moom ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye ma ngoon ca école Francisco Carvalho nekkoon fële ca diwaan nekk fële ca diwaanu fi nga xam ne moo di Ziguinchor fa la jàngee de fa la amee li nga xam ne moo di lijaasam di baccalauréat ginnaaw ba mu fa jógee dem wuute li nga xam ne moo di université yi moom ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye am na mbégte de ànd na fierté bu baax ci école bi nga xam ne nii fa la jàngee waaye ma ngay ñaax école ba ma ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo fay jànge waaye ma ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo fay jàngale di ñaax li nga xam ne waa Ziguinchor na ñëpp rek génn rek dem ci bërëb bi fasantikoo yi nga xam ne fa la ndaw ñi di jàngee ngir ñu mën koo seetal rek ndaw ñi mën a jàng seen tey ay bakkan du samay kàddu moom ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye moo koy xamle waaye ki nga xam ne moo di le ministre wala bokk ana mooy directrice di DER di nga xam ne moo di Aïda Mbodj nekk li nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moo di DER moom Aïda Mbodj yëkkati na fa ay kaddu di ñaax bu baax li nga xam ne moom moo di jigéen ñu jàngee foofu rek ca diwaanu école bu Francisco Carvalho nekk di ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj nee na ngeen continuer ci jàng bu baax ndax njàng rek mooy ëllëgu doomu aadama du samay kaddu moom ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj moo koy xamle nee na nag dina leen jàppale ci ay toilettes dina leen jàppale ci li nga xam ne moo di ay toilettes bu baax a baax ndaxte gis nañ ne ay toilettes néew na fa ba yegg ca lool du samay kàddu moom ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj moo koy xamle Tambacounda la ñu dem ca lycée bi nga xam ne moo di Mame Cheikh Mbaye ak li nga lycée bi nga xam ne moo di Mbuy moom ki nga xam ne moo di Tambacounda kan lañ fay fekk Diek Diouf moom ki nga xam ne mooy Diek Diouf gouverneur bu Tambacounda la ànd ak waa Tambacounda waaye ànd ak ñenn ci ay takk der yi nekk fële ci diwaanu Tambacounda ngir rek ñu génn setal yenn ci ay écoles yi nekk fële ci diwaanu Tambacounda ngir rek ñu may élèves yi nay tuutànk yi ñu jàng seen teeyaayu bakkan du samay kàddu fële lay jógee rek ca diwaanu fi nga xam ne moo di Tambacounda waa Tambacounda yépp am kontaan am mbégte ci gouvernement bu Sénégal ndax taxawaay bi nga xam ne ni moom la am rek ci setal suñu réew waaye journée bi nga xam ne moom la ñu génn ñu duppee ko rek setal suñuy école nag du président rek koy def wala bokk du ñu nekkee ci état bu Sénégal rek koy def képp ku citoyen sénégalais kenn ku ne rek mën ngaa génn dem ca école ba nga xam ne ni moom nga jàngee rek wala école ya nekk sa gox rek ngir ngeen ànd setal école yi loolu mooy kaddu yi nga xam ne moo di le président de la République Matam la ñuy dem fekk fa Set Diop wala bokk Set Dia di gouverneur bu Matam di gouverneur de la région de Matam moom it de génn na rek ànd ak waa Matam ànd ak askanu Matam ngir ñi setal li nga xam ne moo di école yi nekk fële ci diwaanu Matam waaye de ma ngay félicité bu baax gouvernement bu Sénégal ci yenn ci ay instruction yoo xam ne ni jox nañu ko rek ngir ñu teg Matam ci yoonu siratal mustaqim ngir ñu génne jafe-jafe ñenn ci yoo xam ne ñi ñu ngay dund ci biir ndox ma nekkee ci diwaanu Matam ba tax na waa Matam de ñoom rek kontaan nañ ci gouvernement bu Sénégal ba tax na am nañu fierté am mbégte bu baax lii moo nekk li nga xam ne moo di journée 5 octobre bi nga xam ne ni moom la ñu dippee
setal suñu école président de la république ak gouvernement am jiite ko waaye yeneen ci gox yépp de mën nañu wax ne Sénégal yépp génn nañ dem ci yenn gox yi fasantikoo yi ngir setal suñuy école ndax setal suñu école bokk na ci ndaw ñi mën a jàng bu baax a baax ak seen teewaay bakkan lii daal moo nekk li nga xam ne moo di journée le 5 octobre ba tax na ñuy jaajëfal di kontaane bu baax li nga xam ne moo di gouvernement bu Sénégal di leen ñaanal rek mission bi nga xam ne ni Sénégal yi teg nañ ko ci seen loxo mu metti lool diis lool yàlla na ko suñu borom bi